léegi archive da ko war a bind rek yéen pour ngeen gëm ko te nag géej ñoom ñu koy gis lépp lu ñuy gëm koy fii lépp loo gis nit ki gëm ko mais yow li ngay jàng école ñu naan la Nietzsche moo ko wax wala kii moo ko wax wala Sigmund Freud moo ko wax wala kii yëpp dañ ko bind léegi damay laaj Randal bu mu Randal géej ban archive moo ko bind ban archive moo ko bind moo ngi si téere diine ji tey jii nii ñun gis nañ ko maanaam le Sénégal fait partie des pays les 8 pays les plus menacés par l'avancée de la mer. léegi ban preuve nga mën a indi li moo Randal géej ban preuve. léegi yow ban preuve nga ma mën a andi yonent yàlla Moussa moo xaroon géej. preuve alxuraan. waaw lii tamit preuve boo xam ne suñuy bët ñoo si tegu. yàlla wax yàlla moo ne dóoral sa. waaw léegi sa bant dóoral sa bant ci géej bi mu xar. waaw xam nga loolu yow sàgg da ngay taxaw di andi preuve yoo xam ni da ngay naan scientifiquement mais loolu scientifiquement yow da nga xëy xam nga scientifiquement doo ko mën a prouver. sax ngëm-ngëm moo la ko mën a may pour nga science dégg nga alxuraan bu ñëwee ñun faale tuuti science alxuraan bu waxee lii am na rek. waaw léegi nag li nga wax alxuraan bu ñëwee faale tuuti leen science. mais tamit doo leen ko gëmee ñu gis ko suñuy bët. xam nga fa laa soxlee science waa ji laa doon may chance sama mbokk laay ma ne ko su ma ko mën indi ci alxuraan indil ma ko sax ci science. ban waaye nga ko doon wax kii ñu wàccoon léegi. kii wàccoon sànq. non kooku est-ce que Layène la. kooku ba léegi déggoo mu la. waaw même bu nekkul Layène moom dafa nekk booru kàbb rek yooyu. ok moom doon jéem a défendre même bu nekkul Layène léegi nag yow indil ma preuve bu scientifique wala preuve bu leer bu ñu bind ci archive ni Baye Laye moo Randal géej gi. archive kan moo koy bind. archive kay ñu ko bind bëri na archive yu bëri ñu ngi fi tey boo demee archive suñu mbaam yi seen histoire gars yi bind nañ ko. Paul Martin archive bañ na ko ba waaw léegi dégg nga mooy naan Paul Martin ak David Robinson léegi man ñooñu xaw ma leen archive yi nii de noonu si boppam sax ñoom ñoo ko bëgg a gis maanaam noonu Seydina Limaamu yi yow ok yow léegi xam nga da nga ne Moussa xar géej dinaa la aaya ci alxuraan yàlla moo ne dóoral sa bant ci géej bi mu xar ok léegi yow indi ma preuve boo xam ne mun naa ko téye sama loxo preuve bu leer wala ku dund ak Baye Laye ci jamono wala ku ko bind wala preuve nga ne ma géej bi fii la ko randalee preuve bu sàngam ñu xool. géej gi moom ka randal maanaam bisu tamxarit. ni ko yonent yëpp daan ni ko yonent yëpp maanaam bisu tamxarit boobu yeneen yonent yi defee seen mu'jizaat yi gën a rëy Seydina Limaamu bisu tamxarit la randal géej. waaw léegi noonu di ko gis waa Yoof ñëpp di ko gis. preuve bu leer bu wane randal na géej gi preuve laa soxla benn preuve bu ndaw. waaye léegoo li ma lay wax noonu tey jii nii indi ma preuve kañ mooy randal na géej teg boo demee Yoof bii nii gis ko tey jii nii preuve boobu moo ngi fi ba tey boo ko demee teg ci sa bët daal di koy gis. tey jii nii déggoo ñu ne la le Sénégal fait partie des 8 pays les 8 pays les plus menacés par l'avancée de la mer géej gi nii moom mooy toj ba waaw léegi lan moo taxoon mu randal géej gi waa defa lan moo taxoon moom mu randal géej bi lan moo xewoon ba mu randal géej bi explique ñu loolu au moins xam lan moo xewoon mu randal géej gi tey géej gi moo daan fa dugg ci biir kër ay biir Yoof ak yooyu mu daal di randal géej gi ba ni ko géej yemal fii ma la yemloo tey géej googu moo ngi nii fii suñuy bët mun na si teg ba yow géej gi moom moo dem ba Ndar géej gi randu ok léegi bàyyi ok bu la neexee nga ree tey jii nii tamit déglu naa mais yow dama lay laaj léegi yow da nga ni dama lay laaj quoi maanaam keroog laaj naa leen ko dama leen laaj yéen dafa ñun lu ñu taxoon jóg sax mooy preuve bu wane Isaa laa yonente la yow yaa indi randal géej ne am na mu'jiza ok mun a am benn preuve boo teg suñu loxo ni preuve bii mu wane randal na géej gi amoo preuve du ci charia du leneen ok léegi dañoo soxla preuve bi wane ni moom yonente la moo nekkaat Muhammad est-ce que mën nga ñëw ci loolu parce que fii xam naa fii la ñu fanaan doo mos a am preuve bisimilah ubbil sa micro. allo yéen a ngi may dégg. waaw ñu lay dégg. tey jii nii preuve yi yeneen xeeti amoon ba yàlla yónni ab yonent si ñoom ñun leen nañ leen def mu'jizaat tey jii yeneen borom xam-xam yi kan la yàlla waxoon ni gëléem bi bu fekkee yow li ngay woote dëgg la fexeel montagne bii nii jur gëléem ban yonent la. yonent yàlla Saalix. ban akañ xam nga kon yéen boo leen fekkoon kon jamono yonent yàlla Saalix doo leen ko gëm da leen koy weddi. alxuraan moo ñu ko nettal. haasihi naaqatullah. mais tey. waaw déglul am naa preuve. alxuraan moo ne haasihi naaqatullah. lii mooy li nga xamante ni. waaw moom mooy gëléemu yàlla bi na ngeen ko bàyyi mu lekk ci kaw suuf lii yàlla ko wax.
waa keñ léegi nag yonente yàlla saalif boobu noonu alxuraan dafa wàccoon. xaaral yàlla waxaat fa kaddabuhu fa aqaruhu après ñoom dañoo rendi gileem bi ñu daal di koy lekk yàlla moom moo ñu wax lii leer na am nañu preuve léegi lu ñu soxla waa keñ mais ñoom déedéet waxuma la yow de. xaaral indi ñu preuve fu ñu bind man bind waxuma la sax alxuraan mooy li nga wax ni indi naa ko laaj indi ma benn preuve rek benn livre wala benn archive rek wala fenn rek koo xam ne dund na ak Baye Laye mu dund ci jamono mu bind ko na Baye Laye randal géej gi. mais loolu bu dul woon maanaam moo gisaat boo xam ne tey jii mun nañ ko waxtaanee kon doo ko sax dégg. ok comme amoo bu dul woon loo xam ne tey. ok comme mënoo def sama non bu leen bàyyi leen di tiiñal nit ñi naan non ok kon amoo preuve. dafa amoo preuve léegi indi ma preuve ci li yonente la. lan la yonente bi wax. yow lan la yonente bi wax. déet indi ma preuve ci ni moom yonente la man góobu na yonente la yow yaa indi preuve. waaw man gëm naa ko ba mu ko gëm naa ko moo ko wax ci làmminam ba pare yàlla du maanaam weddi koo xam ne da koy sosal loo xam ne dafa ñëw taxaw ni yàlla moo mu yónni ba pare di def ay muxjisaat muy ànd maanaam tey jii yow ne ngeen borom xam-xam lañ yonent koo xam ne dafa taxaw woote woo ne yàlla moo mu yónni ba pare. di défier nature beeg nit ñi. kan la defee loolu dajjaal dina ko def sëñ bi kon yow taalibe dajjaal nga nar a doon. waa kañ waa garaawul nañu xaar ba dajjaal ñëw yéen da ngeen ni dajjaal ñëw. doo xaar dajjaal maanaam woote woon ab yonent. léegi wuy ma léegi dafa taxaw woote woon ni yàlla moo mu yónni ba pare. di def ay muxjisaat suñu borom di ko jàppale ci muxjisaatam yooyu noonu. non jàppale wu ko loolu rek delfa yéen a waaw. delfa indi ma preuve ci alxuraan wala ci sunna preuve bu leer bu ne Baye Laye yonent la. Baye Laye gëm nañ ko ba pare nekkuma fi di dugg ay alxuraan wala ay sunna xam naa ni gëm nga ko loolu du sama problème. xam naa ni gëm nga ko. waaw dama soxla preuve bi wane tey jii nii foofu lii laa soxla. Baye Laye mooy Muhammadu ci ku ko bëgg loolu la yàlla def kenn mënu ci dara Seydina Isa ruullahi mooy ar-ruul xudsi imnan li imaamul mahdiyu ku ko bëgg ku mu neex ku mu naqari def suñu borom la innahu la ilmun li saati fala tamturoona biha kon nun sant nañu bu ñeen yow war ma ni preuve boo xam ne yow tey jii démb ca màq Seydina Muhammad yonent la. Muhammadu Rasulullah. mooy Seydina la waa léegi war ma démb rek ca màq. waa déglu ma wax la waa déglu da nga ma laaj preuve lu wane Muhammad yonente la yàlla moo ne Muhammadun Rasulullah walladina maahu shiddaa alal kuffaar ruhamaau baynahum alxuraan moo wax ne Muhammad yonente bi yàlla la. waaw kay alxuraan boobu ba mu ko waxee te mu ni 124 000 profit jàll yónnee wala 313 yàlla Muhammad la jox ñaari wàccuwaay ci ñaari xeet yu bokkul ci ñaari jamono yu bokkul. daf la wax nga ma preuve indi naa la preuve nu yonente bi Muhammad yonente la alxuraan laa la taril léegi indi ma preuve bu ne Baye Laye yonente la. sallallahu alayhi wa sallam bi mu bàyyee koo penku jëm saw ngir waajal wooteeb ñaareelam di Seydina Limaamu Laay Muntasar sallallahu alayhi wa sallam fii la saxoon ci xunta mi lu ëpp junni at loolu nag dogalab yàlla la soob mu tànn Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam ci biir yonent yi muy Seydina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam defal ka jagle bu mu deful kenn ci yonent yi moom dong nga mooy yonent bi fi yàlla yónni ñaari yoon ci ñaari jamono yu bokkul ci ñaari xeet yu bokkul ci ñaari làkk yu bokkul ci ñaari melokaan yu bokkul ci xusuusiyaan la moo feeñ ca Makka moo feeñ fii ci saw jant bi loolu la yàlla dogal yàlla mooy def lu ko soob mooy yónni ku ko soob te du sa diisoo ak kenn du sa diisoo sax ak ki mu yónni loolu rekk ko soob. Baye Laye mujjisaat yu mu def rek man gëm naa ne ab yonent la jeex na.
maanaam soxla ma ay alxuraan wala ay xadis nga ma koy andil comme te yéen ku leen wax alxuraan fii ba suba ngeen di déedéet tànk rek yéen a ngi teg ay waxu borom xam-xam di naan xoolal ñii ni ñuy yàqee aaye wala ñu ngi koy jëlee di nga kii sànq ba tey maa ngi leen di déglu tey jii da ngeen wax yéen loo xam ne da leen arrangé nit bu duggee seen live sax di tafoote sax di bind sax si suuf ngeen bloqué ko maanaam vous n'êtes pas démocrate. bu ñëwee non alxuraan kay buñ ko amee dañuy jël déedéet yow indee ko alxuraan de alxuraan kay buñ ko amee jël déggoo li ma la wax déggoo li ma la wax ñi jiitu woon def la kii keroog yéen du def la delfa waaw delfa indi ma preuve amul benn preuve kay weesuwul maanaam ki taxaw ni yàlla moo ma yónni yàlla moo ma yónni ba pare déedéet bu ma wàccee xoolal lii ngeen di def maanaam nit ki day wax kii pare pour ngeen wàccee ko dafa am ñu nekk ci non li ma leen di wax maanaam da ngeen ko nanguwul déglu maanaam ki taxaw ni yàlla maanaam moom moo ma yónni ba pare di def ay mu'jizaat loolu doy na preuve. ok dernière chance ana sa preuve bu ni Baye Laye yonente la ak Issa Laye kon yéen Issa da ngeen ni maanaam yonent bi ginnaaw yonent bi yonent du ñëwaat ginnaaw kon Issa bi ngeen wax yéen bu ñëwee kon xanaa du nekkati yonent déedéet yéen a ko dégradé noonu déedéet bu ñëwee du nekkati yonent te yàlla wax ni ulul azmi Issa moo si nekk deuxième position waaw Issa fu ñu ko yónni woon xeetam dem na xeetam bu ñu ko yónni woon ñoom dem nañ léegi Issa bi bu ñu ko yónni waatee maanaam damay laaj ñaata prophétie moo am ñaata type de prophétie moo am Issa sëñ bi def la delfa Issa bu ñëwee yàlla dafa ne justement moom day ñëw yàlla alak diine yëpp ba mu des islam Issa bu ñëwee sëñ bi day damm croix alors que yow c'est Issa borom croix yi dañ ko décorer déglul kon Issa nekk tooñkat déglul ay xadis nañ lay wax nga ne Issa nekk tooñkat Issa bu ñëwee yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na si xadis sunan abi daawud mi yonent bi nee na yàlla dafay alak diine yëpp ba mu des islam dafay damm croix bi yow sa Issa bi moom waa croix dañ koo décorer tubaab bi borom croix yi dañoo décorer dañoo kontaan si moom ba décorer alors que Issa moom ay médaille alors que Isa ibn Maryam bu ñëwee moom day damm croix bi xeex chrétien yi Isa ibn Maryam Mamadou may ñu tuut def laa ñu lay jaajëfal te Isa ibn Maryam maa leen ko yàgg wax Isa ibn Maryam bu ñëwee sénégalais dootuñ doolati àdduna bi dootuñ doolati yonent bi moo ne Issa bu ñëwee ndóol day jeex yéen a ngi ndóol ba léegi ba pare ne Issa jaar na fi moom du ko mos a am fii waa naam Mamadou seen Issa bu ñëwee yaraax la wàcc fekk fa labbe yi taxaw di ko xaar naan Issa lañu xaar mu ngi fii salaamaaleykum wallahi ñoom ñoo ko wax seen lii bi tey yaraax la wàcc yaraax bi mu ñëw mu ne ñu sol yu weex yi nii tey lan lañ fiy def ñu ne ko dañoo wax ne Issa de fii lay wàcc tey moo tax chrétien di ko fi xaar chrétien di ko fa xaar mu daal dem mu ne moom mooy jour bi baayam dee biñ ko waree jullee xaar pour mu dem jullee baayam quoi léegi baayam dañ ko bëggoon a yóbbu suul ko feneen mu ne non baayam yonantu fu mu dee fa lañ koy suul maanaam laayeen yi man xamoo di yéen amoo leen sens amoo leen xel quoi wallahi alazim ñoom seen diine dañ ko bëgg seen diine yéefar yi quoi moom mooy si ahlul kitaab yi fa lañ ko bëgg a wéer ahlul kitaab yi dëggal nañ ñu quoi ay Mamadou ñu ngi noonu de preuve zéro preuve daal mun nañ wax mun nañ wax ba waaye preuve moom léegi da ngay wax ak ñoom ci lii nga xam ne si ni tey moom mooy seen xel nga xool ba xam ñoom tey dinañ dëggaloo wala duñ ko dëggal parce que boo leen di ay alxuraan moo tax xel damaa ak ñoom ci xel rek ci xel ngay damaa ak ñoom xel doon ay xadis yi ngi leen indil yëpp ñoom dañ naa la non xadis bi lii wala la affaire yooyu noonu non laayeen jar nga ko jël aay xel rek xel mooy gën a dox si moom xanaa bu yittewoo aay rek nga dóor ko benn aay ñu leen waxoon rek yéen moom Sidi ay Rama rek jar na ñu fekk ko fii Sidi ay Rama Mamadou yaa ngi si biir salaamaaleykum